asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fanweeri fan ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fanweeri fan ak benn ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fanweeri fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci si bi jikko yi ak jëf yi ak bëgg-bëgg yi ak jàngoro yi allahumma inni a'udhu bika min munkarati al axlaaqi wal a'mali wal ahwaai wal adawa xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na at mi fukki weer ak ñaar lañu am na ñeenti weer yu ñu wormaal ñett yi dañoo toppante te mooy diggi tabaski tamxarit ak ndey koor wi nga xam ne dafa nekk ci diggante maamu koor ak baraxlu xadis bi buxaari ak muslim ñoo ko nettali qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam assanatu isna asara shahra minha arbaatun xurum salaasatun mutawaliyat dul aqadati wa dul xijjati wal muharram wa rajabu mudari alladi bayna jumada wa shaaban rawahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróom waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn tibis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent yu toftal ñaar fukki saa di so juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin